bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurril mayamin wa ala xayri xadimihi dhil hablil matin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmi ddin. bokki julli di ñuy seetaan yëpp ak fu ñu mën a nekk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bi nu sante sun borom subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di sant a Cheikhul Xadim noo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nu nekk di chahru Shaaban al mukarram di leen ndokkeel it ci weer wu tedd wi nu dégmal di chahru Ramadan al mubarak ñaan sun borom defal nu tawfiix nu àgg ci ak jàmm te am kàttan ak tawfiix yi mën a taxawee jaamu gi ñu ko suñu borom sante di ñaanal nag Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba suñu borom gën ko fay yàggal lool te gën a yokk guram ba mu àggale yéenam ci liggéeyal Cheikhul Khadim di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp di ko ñaanal suñu bopp nun taalibe yi di ci beral ñaan nag borom barab bii di Cheikh Mouhamadul Habib mi nga xam ne ma fi nekkal Serigne Abdoulahi borom dër bi ñaan suñu borom gën ko fay yàggal te gën a yokk guram ba mu àggale yéenam yëpp ci barke Cheikhul Khadim di nuyu njabootam gépp di ko jaarale ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa te jiite liggéey bi di am mbégte bu baax a baax dellusiwaat fii ci seen télévision Darou Rahman TV ci seen émission bi ngeen miin ci fàttaliku mag ñu baax ñi. xam ngeen ne buñ tollee ci waxtu wi xel dana dem ci jàmbaari lislaam ja di Cheikh Souhaïbou Mbacké mi nga xam ne buñ tuddee weeru koor ku ne sa xel dana dem ci moom ngir léppam day weeru koor ñu di ci waaj di ko ci fàttaliku di ko ci defal bis. defe naa ne sëñ Mouhamadul Habib mi ma tudd léegi mu sëriñ Abdoulahi bokk na ci njabootu boppam gi nga xam ne moo leen jàngalal boppam yaralal leen boppam ba dëkkal leen fi wetam kon day mel ne jaadu na lool ñu di ko fàttali ko fu ne waaye fii da cee rawati ñu ñaanal nag bu baax a baax ki ko fi nekkal di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké suñu borom ngeen ko fay yàggal te yokku wéram ak mboolem ay rakkam ak mboolem njabootam gépp. kon Serigne Souhaïbou lañ bëgg a fàttaliku tey di ko xam nag fàttaliku ak dundam xëy na du xaj ci diggante bu gàtt waaye des na ci tënk rek loo xam ne des na ko mën a jàpp fàttalikoo ko ndax xam ngeen mag ma dund juróom-ñaar fukki at ak juróom te dundam gépp ba mu feeñee ba niñ ko noppee gis di Cheikh Mouhamadul Mountakha di wax ci boromam rek la nekk kooku mënee suta tënk ak dundam ci diggante bu gàtt waaye nag des na ca mën a iqtibaas loo xam ne des na ca mën a roy ci ay jikkoom doxee ko ndax bu ñuy wax wa inda dhikri saalihiina tanzilu rahma mooy bu ñuy fàttaliku ku baax yërmande day wàcc yërmande ja loolu lañ ci jublu mooy li nga dégg ci jikkoom jéem koo roy. Serigne Souhaïbou nag doomi Serigne Touba la te damay wax saa su ne doon doomi Serigne Touba doy na sëkk ndam doy na sëkk tedd nga doy na sëkk lu dee si puukari woo su fekkoon ñoom danañ ndamu wala ñuy puukari wu waaye ñoom duñ ndamu duñ puukari wu waaye ginnaaw bi ñu doonee doomi Serigne Touba ba noppi dañoo jaay doomoo ga jëndee ko ak taalibe jëfal seen bopp jëf yoo xam ne bu leen sëriñ bi jurutoo nit lañ am la ci ëpp danañ ko yaayoo ngir jëf nañ lu leen ko may. kon sëñ Touba moom du jar nekk di xamle ndax xani yu naa ni taarif ni ñu koy waxee ñëpp xam nañ ko. way juróom bu jigéen di soxna Mariama Jaxate mi nga xam ne sëñ Modou Asta Jaxate ak soxna Fat Jeng si la libaas ñooy ay way juróom. soxna Mariama moom yi yàlla dogal muy ku tedd ku sell koo xam ne aw askanam ñëpp ci mbaax rek lañ leen xam ak diine ak jàng alxuraan ak jàngale ko lu jiitu sax ñuy jokk ci sëriñ wala ñuy xamanteek moom ndax siiw na lool ci net li ñu wax ne bi sëriñ bi jógee ci géej gi ba jox maam Cerno ndigal ne ko dama bëggoon nga wutal ma ko ñëw ci kër gi te na doon ko mokkal alxuraan na doon ko am xam-xam
na doon ko ñu yar doon koo xam ne ay bokkamit kenn mësu leen a yilif te duñ dunde lu dul seenu ñaq. loolu ba ko maam Cerno yu wër ba dem Mbakol fa la jël soxna Mariama Jaxate indi ko nga xam ne mboolem li sëñ bi waxoon ci ay melokaan da ko fekk ci moom. bokk na ci liy firndeel rek ne ñoom dañ daan dunde seenu ñaq mooy sëñ Modou Asta Jaxate mii di wéyjuru soxna Mariama Jaxate daawut lekk lu dul lim bàyyil boppam ngir bëgg a sàmmonte ba du dugal ci biiram lu lënt waxuma ak lu xaraam. ba ci rexlaat muy tukki yi mu daan faral def saa buy dem day def ci ab saakoom loo xam ne bu demee fu mu dem bu fa wàccee loolu lay joxe ca lañ koy toggal ba keroog mu fay jógee. bis nag mu dem ci barab yëkkati loolee joxe ka koy togg gis ne lii de tuuti na mu ne naa ci dolli ci alali sama borom kër ji ndax mu gën a bari. waaye ba nga ko ca dolli ba togg ko ba mu ko jébbalee sëñ Modou Asta ba mu ko mosee rek dafa daldi wàccu ne ko xanaa dañ cee dolli leneen mu ne ko waaw mu ne ko dama baaxuwut a lekk lu ma bàyyilul sama bopp moo tax ba nga ci dolli leen moo ma jural wàccu mi. nga xam ne loolu sax mën nañ ko bañ a tuddee baatin wala dara waaye sàmmante gu ëpp dem ba loolu sëriñ ci moom ba tax lu mu mosate rek bu dul lu mu liggéeyal boppam ay cëram da koy yëg gémmiñam da koy yëg mu daldi koy génn ci saasa. loolu kon tegtal la ci sellu askanam lu jiitu sëñ Touba moom mu doonoon sëñ Modou Asta moomu doonoon wala réew sëñ Touba di taalibeem di ko bëgg nga xam ne sëñ Abdou Lahad daana ko wax ne sunu maam sëñ Modou Asta dafa daanu jël njabootam gépp jébbaleen sëñ Touba. sëñ Touba fayee ko ci lu kawe ndax mboolem ku cay góor sëñ Touba la defaral boppam tërbiye la ku cay jigéen sëñ bi dëkkoo la ndax bokk na ci ñoom sëñ Amsatu Jaxate sëñ Mbàkke Jaxate sëñ Abdourahman sëñ Balla sëñ Asan ak soxna Fat Jaxate mi wayjuru sëriñ Saalix ak soxna Mariama mi ñuy waxtaan wayjuru sëriñ Chouaïbou ak soxna Aïsatu ñooñu ñëpp sëriñ bi féetewoo leen. waaye ña ëpp nag ci ñi ci sëñ bi yaral boppam téye leen mooy sëñ Amsatu ak sëñ Mbàkke Jaxate ña ca des moom ba mu leen teeb diir danañ leen man ngeen a dellu yoral ma seen baay sëñ Modou Asta ngir boobu mag la ne leen bu leen gërëmee rek loolu mooy sama ngërëm ci yéen. kon kooku mooy sëñ Modou Asta Jaxate kon njabootam gépp da ko jébbaloon sëñ Tuubaa moo tax sëñ Abdou Lahad da daan wax ne fu ñuy waxtaanee lu wuuteeku taalibe ñun dañoo war a jël suñu dal te daw ngir ak taalibe rek la nga xam ndax suñu maam looloo ko boole sëñ Tuubaa. kon kooku nag mooy wayjuru soxna Mariama Jaxate muy wayjuru sëriñ Chouaïbou Mbacké ak sëriñ Abdou Lahad waaye mooy wayjuru soxna Faati Jaxate mi nga xam ne it mooy wayjuru sëriñ Saliou ma ko waxee léegi. yàlla dogal nag sëriñ Chouaïbou yàggut ak wayjuram woowu ndax mi ngi gën a jamono juróomi fan ci weeru koor ci ama hël sachin muy atum 1335 ci gàddaay yi war a toll ak 1916 am ñu ne 1917 xëy na atu tubaab bi am nañ ci tuuti wuute waaye diggante ñaari at yooyu lay doon waaye bu dee atum jullit mi moom kenn wuute wu ci ñëpp dëppoo nañ ci ne ama hël sachin la. bi mu gën a jamono nekku feeg waajuram lu yàgg ndax yaakaar naa ne at ak ay weer yu néew rek la def ak moom waajuram soxna Mariama wàccub liggéey fekk boobu sëñ Chouaïbou bi mi ngi nàmp nga xam ne soxna Xari Mbar Sill mi waajuru sëriñ Abdou Samad mu sëñ Touba moo ko àggaleel ab nàmpam. la waral loolu it mooy soxna Mariama mi ngi faatu ci tawati soj ju metti ju amoon njariñ bi mu nekkee ci tawat ji sëriñ bi woo sëñ Amsatu ne ko demal nga seetal ma soxna Mariama nu mu def ca taajo mu ñëw seet ko dikkaat ne ko moom de Mbàkke seet naa ko waaye daa mel ne daa am lu ma ci géntoon fan yi mu ne ko loo ci géntoon mu ne ko damaa gént nga taxaw fi barab yow sëñ Touba am riir mu mag a mag di jóge ci asamaan mel na ci yow la jëm si ñëpp tiit jaaxle bañ demee ba riir ma gën laa jege mu mel ne dañ laa tuxal yow teg fa jeneen jëmm jooju ñu fa teg soxna Mariama Jaxate la te ba loola dalee ci kawam gisaatuma mu ne ko yow day géntoo waaye dañu laa wan ne kon nag demal toog fa mu dem toog di toppatoo soxna si di ko toppatoo ba ni ruux gi rote bi ruux gi rote wax nañ sëñ Amsatu dafa daanu nga xam dafa yuuxu mbëkk permi bopp bi génn ci biti yaram bi des ci biir bi ko sëñ bi di génn loolu lu mu doon mu xamal ko ne lii de dafa metti lool Mbàkke sëñ bi ne ko ak nu mu def ak su fekkoon man maa dem moom mu des fi mu ne kon kay Mbàkke mu gën a metti mu ne ko noonu la naroon demee nag
nga xam ne kon loolu lañ ci dégg mooy soxna Mariam kon dafa jël ak ruuxam jox Sëñ Tuubaa addiya demal ko barsàq. sëriñ bi daal di am na ñu ne daa maasale ci suuf bind innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadir daal di koy tibb suuf sa ne nañ ko booleeg moom. daal ne barsàq day maanaam ñi faatu ñëpp kenn demagul àjjana ñëpp nga barsàq waaye moom du jaar barsàq fii lay tegee dem aljanna. daal ne nañ ko yóbbu Touba boobu sëñ bee ngi jaareem nañ ko yóbbu Touba ca wetu soxna Amintaloo ñu dendale leen ndax dañoo nuroo mbir ku ne xam na diggante sëñ soxna Amintaloo ni mbiram demee nga xam ne dafa jaay moom itam ak ruuxam jox ko Sëñ Tuubaa addiya xisa bu gudd la waaye dañ ci bañ a dugg muy gën a jël waxtu wi. kon kooku mooy wayjuru sëriñ Souhaïbou di soxna Mariama ni ma ko waxee bi mu wàccee soxna Xari Mbar moo ko àggaleelu nàmpam ba jógee ci loolu nag ba am juróom-ñaari at war a dal jànge alxuraan booba sëñ Amsatu mii seen nijaay mi ngi Tuubaa sëriñ bi woolu ko njaareem ni ko indil ma gone yi bi mu leen indee ci la sëñ Tuubaa dalal sëriñ Souhaïbou alxuraan téye ko fa it tarbiyee ko defal ko li ñuy tudde tayul masaafa waaye defal ko fa teral ko fa teraanga ju yaatu bokk na ca teraanga jooju wax nañ da ko tàngalal ak naan am na ñu ne kafe la am ñu ne attaaya waaye bi mu leen tàngalee ba naan ba noppi nee na ndax xam nga lu ma jublu ci teraanga ji sëriñ Fallu mu sëriñ Souhaïbou bi koy nettal day wax ne sëñ Amsatu daa daal di njëkkanteeg sëñ Souhaïbou bi ngir boobu tot tànk la te xëy na mën naa bañ a xam ne dëgg-dëgg nu ñu war a waxee sëriñ bi mu ne ko moom de Mbàkke seet na seet xool waaye daa mel daal taxut mu xam loo ci jublu mu ne ko dama bëgg mu man alxuraan di ko jàng te di ko jàngale te man teraanga keroog bis boobee ca la ko jox ndigal jox ko xaas ci njàngam alxuraan ak jàngale ko moo tax itam jëpp mu jëmale ko ci njàngal alxuraan ci mu jëm ñi jamonoon teeg moom ñëpp yàgg nañoo dégg mu di leen wax ne lii may def ndigalul Sëñ Tuubaa laa ci am muy njàngaleem alxuraan moomee ginnaaw bi nag ci la leen booleeg sëñ Amsatu wax sëñ Amsatu ne ko boo gisee ma di la jox gone yi yaakaar naa ne moom la woon sëñ Abdou Samad sëriñ Saalihu ak sëñ Abdou Lahad donte am na ñu ne fekk na sëñ Abdou Lahad sax tàmbali woon naa jàngam daloon na ba tàmbali tuuti ndax moo leen mag mu ne ko joxuma la ko ngir topp aada ngir man sama njaboot ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa leen jox waaye yow nag daa am lu ma def ci yow bëgg nga defal ma ko ci ñoom ci la sëñ Amsatu ànd ak ñoom nag ñëw Tuubaa di leen jàngal alxuraan waaye diggante boobu sëñ Amsatu li ko sëñ bi di soxla day bari di ko woolu njaareem lu bari mu yëg ne njàng mi mën naa xaw a yeex mu jël ku ñuy wax sëñ Alsaan Jaxate doomi ku ñuy wax jàmbaar Jaxate bokkut ak Alsaan mi bokk ak moom lépp moom sëñ Amsatu waaye Alsaan mi ku ñuy wax jàmbaar Jaxate mooy way juram donte ay bokk lañ mu féete Tuubaa yoral ko njaboot gi leen jàngal lépp ci biir ak saytoom ci loxoom lañ nekk ba mokkal alxuraan bind kaamil sëriñ Souhaïbou bi mu tollee ci beqi ba toll suratul Ahqaaf ci la Sëñ Tuubaa wàcc liggéey nga xam ne boobu njaareem la leen fekk waaye bi ñu dellusiwaatee mu jël xalima gi mu doon beqi àggal ba beq mi àgg mu bind kaamil jox sëñ Amsatu mu teg ci loxob sëñ Mouhamadul Moustapha mi fi nekkal sëriñ bi booba ci la sëñ Moustapha joxe ndigal nag ne nañ leen yóbbu Tindóodi ñóbbu leen Tindóodi ñu tàmbali fa njàngum xam-xam ci ku ñuy wax sëñ Maxtaar Jang bokk ci waa Guyaar waaye foofa yàgguñu fa lool nag ndax lu mat at rek wala lu ko yées tuuti lañ fa def sëñ Souhaïbou bu tàmbale woon fa laxdar yi ginnaaw bi la sëñ Modou Moussa jëli sëñ Habibu indi ko Daaru Xudoos mu ne fi ngir jàngal ñenn ci njabootu sëñ Tuubaa gi ak ñenn ci njabootam ak ñenn ci doomi seex yi ci leen jëli nag indi leen Daaru Xudoos ñu nekk ak sëriñ Habibu di jàng foofu ci moom ñaan sëriñ Souhaïbou moom jënnaatul loxoy sëñ Habibu jàngi feneen lépp ci moom la ko jànge muy xam-xam mboolem luy xam-xam ci moom la ko jànge wax nañ lam jotoon a jàng muy laxdar yi sax bi ñëw di ko toppaat ci moom kon musta génn ay loxoom doonoon it ku yàlla taw féexale mu bëgg xam-xam lool ndax wax nañ ni bi fi sëriñ bi jógee ba ñu miiraas ko lam ci doon na ciy téere da ko def ci man dañ ko takkal ab néeg boo xam ne bi mu ci defee téere yi ba àggal ruum bi muy teg si jaar gi di toog rek moo ci des mu wax kenn ci mag ñi bu ma juumut bàyyi sëriñ Gueye ñànka ne ko téere yi de façon yi ne bu ci ne la ko dalee ca lafu njëkk ba ca lafu mujj wa arafoo ci ne sama bët dana ca tege sama làmmiñ dana ko tudd
nga xam ne loolu sax googu mu sax ci xam-xam rek bu doon dara mën na ko may lépp lim ci am. te yaakaar naa ne am ak xam-xamam Sëriñ Souhaïbou ku yër ay mbindam lu mu néew rek te jàng dara da nga xam ne borom xam-xam fees dell la ngi nii surtout balaaxa ni mu ko amee woon nga xam ne bu dee wax buy bind sajon da ko neexoon lool ci wàllu bind muy doonte du ay way waaye day fexe ba baat yi ni ñuy daanoo nuroo te wax ji lépp am maanaa ba noppi am fasaaxatu ni mu amee woon fasaaxatul qalam ñu jamonoon teg moom noonu la wax nañ noonu la amoon fasaaxatul lisaan nga xam ne buy bind li mu bind day leer nañ boo ko jàngee rek du jar ñoo lay teqatal lépp da nga koy xam waaye bu waxee ci làmmiñam nga déggit noonu. bind na ay téere yu bari bokk na ca qurratul ayni fi tamyizi ba'di faraidil ayni aw tashilul manafi' fi tawdihi ba'di sunani nabi shafi' téere bi moo am ñaari tur waaye benn téere bi rek la muy téere bu riche boo xam ne saa bu ñu ne téere bi Sëriñ Souhaïbou bi rek ñëpp xam nañ ko. yaakaar naa ne bari na borom kër yoo xam ne fi mu ne nii dañoo fer iji rek te la ñu war a xam ci diine xamuñu ko ci téere boobee lañ yore seen kër duñ laaj kenn dara. muy téere boo xam ci wolof la ko bind wolof yi leer nañ ñi ñu bari sax jàpp nañ ne boobu rek la def te fekk def na yeneen yu bari. am na bu tudd bughyatul muridin wa ghunyatul mustarfidin boobu it moom it téere fiq la bu yaatu boo xam ne lépp ci arab la ko def. am beneen bu tudd naylul awtaar fi ma tukaffaru bihi dhunub wal awzar moom ci arab la ko def xeetu ni mu bindal xurratul ayni la ko def waaye xurratul ayni moo ko gën a yaatu ndax dafa am buntu yi ñëw ci xurratul ayni te ñëwut ca bee. am na beneen bu mu tuddee usulu tasawuf wa manabi'u ta'arruf boobu moom dafa istinbaat ci biir téere Sëriñ Tuubaa téere xam-xam yi bayit yi wax ci tasawuf mu jël ko donte bokkuñu ay téere yuñ ne mu dëppale leen ba wutal koy buntu nga xam ne boo tiimee téere da nga jàpp ne nii la ko sëñ bi waaye fekk na sax sëñ bi wayewu ko noonu waaye moom Sëriñ Souhaïbou moo ko dajalee noonu. bindaat yi ay yeneen wasaaya yu baree bari ay dénkaat yoo xam ne xëy na du ñàkk ñëw ci yenn yi njëkkanteeg waxtu wi kon loolu tegtal rek ci ne ko amoon xam-xam la. mu liggéey Sëriñ Tuubaa ci xam-xam boobu liggéey bu rëy ndax doy na sëkk ñu ne fi mu toll nii may wax ak génération bi nga ko yoonu murid tey di ci liggéey bu rëy bi ñu ci liggéey ñu ëpp ci daaram la ñu génne ñu ëpp ci ñoom moo leen defar. wax naa ko ci njëlbeen léegi borom barab bii nu ne di sëñ Mouhamadul Habib ci ñoom la bokk bàyyi boo nga ne daanaka jabootu sëñ Abdoulahi gépp kon noonu la meloon ci 1945 at mi fi Cheikh Mouhamadul Moustapha bàyyi ko ci la jaayante toog Touba ne dootu génnati fas yéene nag ne ca loolee ko sëñ bi diggaloon ca njaareem mooy sax ci jàngale alxuraan loolu sëñ Abdou Lahad daana wax ne Sëriñ Souhaïbou bu ngeen xamoon fa mu nu féete kenn du dem ci moom di ko laaj dara lu waay bëggati rek na ñëw ci man njabootu Sëriñ Tuubaa gépp maase nangul ko am na bis mu toog ba genn guddi rek fekk ba bàyyi na tukki diir bu yàgg toog ba genn guddi mu namm sëñ Basiiru ne mun ma faa bañ a dem ci guddi gi àbbuloo oto dem fekk ko tiib bi mu ñëwee sëñ Basiiru bi ñu ko yëgloo ne ko sëñ Souhaïbou bay nuyoo dane damaa def na ngeen a jaawale sëñ Abdou Lahad wala sëñ Saliou la waaye du sëñ Souhaïbou ndax moom dematut fenn ñu ñëw seet ko delluwaat ne ko moo ne mooma de mun leen kon bismillah na agsi bi mu ñëwee mu ne ko ba jàmm ngay dox mu ne ko jàmm la rek xanaa dama laa nam ba mënatumaa toog ma ne faaw ma ñëw sëriñ Basiiru ne ko yow de la sëñ Tuubaa digle woon yow rek ka ca nekk te mooy toog Tuubaa ak sax ci jàngale alxuraan kon bul demati fenn ku ne da laa war di fekk si loolee ca la ne ba ci 1968 jàpp 69 nga xam ne ñaar fukki at yu tegal kenn wutuwu ko ci njàngale alxuraan ak ni mettee ci jamono boobu mooy bind mooy téele mooy topp lépp moo koy def mooy yeete njël jàngale marax lu waxtu wu ne moo ne ci biir daara jonjoog donge yi ba génn ci ajiyaal yoo xam ne ni ma ko waxee léegi kenn xamul nuñ toll daara yu baree sosu te génn ci biir daara jooju di daara Sëriñ Souhaïbou bu Mbacké ba tey jii daara ji mi ngi wéy yaakaar naa ne bu ñu ci joxe misaal ku mel ne kër Sëriñ Abdoulahi kër Sëriñ Abdou Lahad kër Sëriñ Saliou ba ci kër Sëriñ Abdul Xaadir dana doy misaal Sëriñ Cheikh Sëriñ Abdul Xaadir ma sama dégg mu wax ne nekk na fii ci daara ji lu mat fukki at ak juróom-ñett waaye benn bis la ma sa fàttaliku fukki Sëriñ Abdul Xaadir laaje ban téere ngay jàng mu wax ko waaye diiru bu ma ko joxee Sëriñ Souhaïbou moom da cee noppi ngir xam ne lu mu ca war a def rek dina ko ca def
loolu yombut mooy ñu doy loola ba noppi nga doy te loolu nag moo amoon ci digganteem ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp kon noonu lañ ko fanke woon noonu lañ ko joxe woon cër mu doonoon kon koo xam ne mboolem makaarimul axlaax yi rek daje na ci moom. dañuy xaw a tënk ndax mel na waxtu bi mi ngi jege waaye makaarimul axlaax yëpp muy mboolem jikko ju baax ju dee si jàngale rek Sëriñ Souhaïbou bu làmboo woon na ko mooy dafa dundoon alxuraan la Sayyidatuna Aïcha waxoon ne kaana xuluquhul quraan yonent bi ay jikkoom moo doon alxuraan mooy lépp lu alxuraan di digle ma nga ca lu alxuraan di tere kenn mësu ko caa seen wépp melokaan wu alxuraan tagge waaju baax melowoo na ko wépp melokaan wu alxuraan ŋàññe ko bon fexe na ba sori melokaan woowee loolu moo doon melokaanu Sëriñ Souhaïbou bari yërmande nag lool ñu bari sax ci njël bi da nga di Sëriñ Souhaïbou dafa tàng waaye tàngoor wi yërmande jee ko raw te tàngoor wi sax yërmande ji moo jur tàngoor wi ndax xam ngeen xam ne fii mooy siraatal mustaqim fii mooy ngir mu jub mi waree sa jaar te bëgg ñëpp maa sa jaar ca te loolu loolu di lu jafe loolu moo koy juralee leen aw tàngoor nga ñu daan wax Sëriñ Souhaïbou dafa tàng daana wax ne bàyyi leen bu ma ne leen ku def nangam sawara nga jëm ngeen ne moomut sawara ba fay yóbbu kenn leen wax ngeen dëgg de moomu ma ko ndax bu ma ko moomoon day kenn du ca tàbbi waaye xam gu ma xam nag coobaree borom ak dogalam ak tàng gu barab boobee tàng loo tax ku ca jëm ma di la dogale loolu la daan wax kon ku bari woon yërmande la bari yërmande mënut a weesu nga am ci sa kër xàbb yoo xam ne lii dañ ciy def pepp li ñu ciy def ndox ngir njanaaw yi naaw picc yeeg lépp mustaray dara du melentaan du dara musa bu gisee sax lu mel ne xeet yu mel noonu ay xasaraat yi dox ci suuf nii bu gisee mën na ci naaj wi da koy jël teg ci kër gi mas nañu koy defaral fii ab terrasse boo xam ne biñ tollee ci war ko kuule wala ñu am leneen lu ñu ci def daal ñëw na fekk lu mel ne petax tàgg fa bi mu tàggee mu gis tàgg mi dane woon fekk liggéeykat ñi ngi bëgg a tàmbaliwaat liggéey bi mu ne leen bàyyi leen ba mu nen ba toj ba naaw ak i cuujam ngeen àggal liggéey bi waaye bu leen ko yàqal mukk nga xam ne jëmmi njëriñ loolu rek tax nañu arrêté liggéey boobu diir bu yàgg a yàgg loolu kon yërmande juuree lay tegtale njabootu Sëñ Tuubaa gépp it ni ma ko waxee léegi fonkoon ko lool bëgg ko xam fi mu leen féete nga xam ne ñoom ñëpp ku ci ne da nga ko bàyyee sa njaboot ba noppi bàyyee ko sa bopp nga xam ne ñu bari ci ñoom dañ daan ñëw di ko siyaar si wax naa léegi diggante ma sëñ Basiru ci tiib diggante sëñ Fallu njabootu Sëñ Tuubaa gépp rek sëñ Abdoulahi sëñ Abdou Xaadir sëñ Abdou Lahat sëñ Murtala ñoom ñëpp rek noonu lañ meloon ak moom kon daal loolu lenn la ci Sëriñ Souhaïbou xam naa ne ni ma waxoon ci njëlbeen rek liñ ñu war a wax ci moom bari na lool waaye waxtu wi xam naa xaw nañoo xoj la waykat ba waxoon ci moom daal ne Sëriñ Souhaïbou lépp ma baax jikkoo maraw këyit ci weex toog ak jëmam jaa gën a neex soo muñ la mbaaje tuuti lem sell ga ak silwiise ga xayam ga ak sàmmonte ga yitteem ju mat jaag nite ga jaaxal na mboolem ku ko xam moom jàng na jàngale na te sàmm na sàmmlu na ku jofalil jofali na nan jéem a jub ku nekk paxam bëccëg mu yendoo jàngale fanaan ci guddi xettalee ëboo du nangu dendale yowmal xiyam danañ ko xam ane ku jaar fa moom ba jóge fa fu mu mën a jëm doon kilifa koo gis mu manqué kilifa mësul la xam la fa këram dane bari na tey ay kilifa yu doon ci seen bàyyi xalifa te xam ne kat dale na fa baasin banillahul azim bari na sët bu sotti tey te bu duloon Sëriñ Souhaïbou bu dana def ay njombe tey mbokkam yi ñëpp ko gërëm ngir dafa def ci seeni doom lu leen tëwoon ticc ta moom mu man ko mooy jubbanti doom ak sol ko alxuraan mu xam mu defal nu tawféex xéer nu ci ak njub te saxal nu ci def na dëgg-dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa nangul na suñu taalibe di xam leen nag noonu mu feeñee ci weeru koor ni ma ko wax ci njëlbeen noonu la ñibbee ci weeru koor ndax guddi Laylatul Qadr ci atum 1991 ñu fanaanee Laylatul Qadr ba ci fajar ci la ñibbi aljanna kon su fekkee daa feeñ ci weeru koor ñibbi àjjana ci weeru koor ñu doon ko liggéeyloo ci alxuraan te alxuraan di wàcc ci weeru koor waaw kon ku ne xam ne ne léppam weeru koor ak alxuraan la yàlla na ko yàlla fayal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. سادة أم